ñoom ñëpp ku nekk wane nga sa xërte ci yëf yi wa tabarakallahu mu mel ni nag pur la judd na ba toll fi mu toll ku ko bëgg yaa xam waaye ku ko bañit yaa xam jamono ngi ñëw soreetul lenge yëpp ci sunu loxo la jëm kon nag lu ñu waay di def rek ba yeboo mu xam ko ndax ku dul fene ko wax muy Seyid Cheikh Ahmed Tijani moo wax ni yëf yi ci seen loxo lay mujj waaw l'essentiel mooy ñu bañ ko yàkkamti te fexe ba li dal ñeneen bañ ñu dal te mooy yëf yi bett ñu li xew yëpp mooy dañu jël yëf yi te mu betti leen te ñi fi jóge liñ fi bàyyi waxuñu ko moo tax coono bi bare ñun xam nañ ca lu bare waaye comme kenn boolewuñu ñu nit ñu nekk magum lëndëm rek waaw ku ñu dajul ñu daj suñu bopp waaw. nit ñi il faut que ñu am patience bi mooy lan seen nga li ma wax ni parti PUR c'est diamétralement opposé ak yeneen parti yi ndax dafa am ko nga xam ni nag seen nga soo bëggee ànd ak moom il faut que nga am patience il faut que nga teey il faut que nga dal Serigne Moustapha Sy ku yàkkamti mënoo ànd ak moom Serigne Moustapha Sy ku bëgg cër ba mu ëpp mënoo ànd ak moom Serigne Moustapha Sy ku bëgg fés ba mu ëpp mënoo ànd ak moom Serigne Moustapha Sy képp ko nga xam ni aussi say intérêt personnel défendre say intérêt personnel mais moo la fi bàyyi sa ànd ak moom balaa sori benn kon nga bàyyi ko dem seeti leneen mbokk yi seen nga parti politique nekkul loo nga xam ni daf di charia bu ñu tënkal ba boo ko jàppee dootoo ko bàyyi nit ku nekk parti bi nga bokk dafa am lu la fa tënk yaay xool nag la fa tënk naka ngay def ba njëkk gën ko bëgg a jënde yaay xool nooy def ba am ko te ku nekk tamit li la bàyyi ci parti bu man di doon kooko yaa ko xam yow yaa ko mën a firi yow yaa ci mën a firi sa gént mais bul firi géntu keneen mu jeexale nag ci loo nga xam ni mat naa bàyyi xel tuuti mooy xam nga élection législative yi dafa ñëw PUR ñu ko doon séentu pour mu am ay député yu bari mu génn ak benn député mu mel ni loolu nag xëy na ci jàngiti ñu gën a bari dañu jàpp ni maanaam crise la ci parti bi ndax ni wolof di faral di wax ni ku avancé wul danga dellu gannaaw mu mel ni nag loolu nga xam ni moo tax PUR li tax PUR maanaam génn ak benn député loolu nag dafa nekk gaggagu ñu bari dafa nekk aussi jàngetu ñu bari dafa nekk aussi tamit gis-gis ñu bari maanaam ku nekk yaa ngi koy jéem a firi selon sa xam-xam ni mu toll selon say analyse selon aussi ci say jànget mais li ci mën a am mooy Serigne Moustapha dafa waxoon benn baat dafa wax ni su fekkee ni dañu wax ni diw mooy yàq wala nangam yàqu na bala ñoo xool yàqu-yàqu bi ci boppam mais bi muy yàqu yow min fa fekkoon mais lan moo nekkoon sa taxawaay lan moo nekkoon aussi sa responsabilité moo tax bu fekkente ni aussi lu ci yàqu-yàqu dafa am d'accord su fekkee ni jàpp nañ ni Cheikh Ahmed Tidiane Youm mais moom moo waral crise bi PUR am mu am ko mais man jàpp naa ni aussi tamit dafa nekk loo nga xamante ni tamit mais lu partagé wu la aussi tamit ci ñëpp ndax ku nekk est-ce que taxawaay ba nga waroon def ci biir parti bi def nga ko est-ce que ku nekk tamit aussi fa nga ci waroon àgg ci taxawaay àgg ko aussi tamit ci gëm-gëm mais est-ce que yow tamit mais defoon nga ko ci waxtu wi nga ko waroon defee
bokk ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax